isbatal mbolis hen ludi tere boy ñew bindat lepp tay la ko tambale fi ba maka gisam kuñi naw sa xam xam bu lay gis ni tay ba ngay naw wasobu fukar bamba yow waso sa kumbolem melaw gaaya way da nga jang qur'an ba xamal qur'an ba fam sax bi qur'an yi way dañ la roy xamit mbole xam xam yu muslim di xam fulon yep ya xey ba xam lepp tay دار الغنى وكذا الغنى وكذا المنى دار الحرير قلوبنا تهوى دار الحرير قلوبنا تهوى دار الحرير قلوبنا تهوى هي طيبة طابت لطيب أصولها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نيغي زيار مبوكي دي نيان سون بروم يوك ني توفيق اك سوتورا تاي ني اندي وون بن قصيده ci qasida yi nga xamni sunu yaakar sunu wasila maulana al cheikh salih pre moko def don ci martial serigne abdoul aziz si mi xamni donon na khalifa general ci tariqa tijaniya bu ko defé martial nak buñ ko waxé dañuy wax ni gharadun min aghrad al shi'r al arabi manam ben objectif la ci objectif yi nga xamni way arab dana koy manam viser fan la dal ci fan yi nga xamni way arab dana koy viser mu don nak kon fan bo xamni du da ngay deg arab rek wala nga mana jekku arut rek diko def waye dafa am ay norme yo xamni ci ng koy defé am ay élément yo xamni dafa wara feñ ci qasida bi élément yoy dañ ci wax al unsur al awwal moy hatmiyatul maut wané ni dé nim doné lu nécessaire lu mën ta ñak lool dafa wara feñ ci qasida gi ñaarël élément bi moy wané ni mana atafajjo moy metti lu xew xew bi am moy jëm ji faatu waxale barab bi ko défé wala jamono bi mu ko defé ak tuddu ay ñoñam yoy da fay bok ci li nga xamni day gëna mana yëngël ki koy dégg mu mana jéxat lu ci xassida bi ngay def ñettelu élément bi moy dafa wara am li ñuy tuddé ta'bin at ta'bin moy da nga wara waxtane jalloré ci faatu masalan bu den nit la ko xamni doon yëngu ci xam xam nga wax jéego yëm def ci xam xam don dafa yëngu ci diiné nga wax jéego yi ab ligéeyam dal nga tënku ko ci biir xassida yi unsur boobit dafa wara feñ ci biir marsiya ñeenteelu unsur bi mooy at-ta'azzi wa ta'assi ngay dooga nag kon defal lu ak maanaam dalal nit ñi ci ñu refet njottu ci moom ndax lim liggéeyal l'islam ak lim liggéeyal doomu aadama humanité permettre nako ngeen mu meuna am muccu gañi xaar bu ëllëgé lolu kon moy doon unsur bu mujju bi kon nak qasida bi nga xamni mom la serigne bi talif jëme won ko ci serigne abdoul aziz si bo xolé quatre éléments yoy ma wax yépp daf ci dajé kon ñi firi qasida yi qasida gi fu mu tambalé daf wax ni bismillahir rahmanir rahim hadihi min abaratil murid salih touré li mi ngi bok ci rongoñi murid bi da moy salih touré ala faqid ad-din wal watan ci ki nga xamni diiné ko ñak rewmé ko ñak maulana al-haj abdul aziz si al khalifatil am li tariqati tijaniyya
dal dikoy ñaanal ni taqammad Allah yalla ko yalla dole mur ruhahu at-tahira ruham gu sel gogu yalla ko yalla mur fi saati rahmatihi kiyatu yarmanden amin mutambale khasida gi ni ko tabakhtar ila mathwaka fi jannati al-khuldi ma'a al-huri wal-wildani ya sahib ar-rushd nga tabakhtar nga dagu yow ila mathwaka jëm ci sa saxway fi jannati al-khuldi ci al-janna beelga na al-janna ji nga xamni bo faxe dug doto gennati ma'a al-huri andako urul ayn ya wal-wildani khalay al-janna ya ya sahib ar-rushd yow borom njukki mana serigne abdou lati si lay waxal liko kon yow man nga daldi dagu rek ni ciowu dem ci sa togu kay sa saxway ci bir aljanna bu ko defey ngay xewu ci xewali aljanna ndax yow su dund gep ci ak njum nga ko jexal wanam tanga nelaw bayna alhanil khuludi ci digeunte way bil way may musique bel moy lu sax dak manam da wax rek ni serigne bi man nga xew ci li deglu wayiñ lay wayal ci aljana ji sax dak wa talama ariqta bariwana loy foge tiwal al-layli ci diru gudigi min khashyati al-fardi ngir ragal aji wet ji tama yalla mu ko ndax lolou mo meuna am ndax ñaata gudi nga dan tok do ko nelaw ngir jaamu sa borom mi nga xamni donc ragalon ngir jaamu sa borom mi xamni kenn la kon gis nga fofu liñ doon wax legi duguna mi nga wax jaloreb dafa nayta fi hubbil muqaffal muzammili muniko yow de da nga jeex tak ci sop yonent bi sallallahu alaihi wasallam al muqaffa yonent bi ñi xencu al muzammili yonent bi nga xamni mom lañ doon lambayal lolu qissalay junju ya ayyuhal muzammil kera bi jibril jekke feñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dem ci sayyidatna khadija na zammiluni sangalen bobu wa lolu lay junju ha wa hadha li nak jazaa'ul hubbi fayuk tiofel gi la wasawqi ak tiofel batay wal wudi ak tiofel waaw muni li tax yalla fay la aljanna ak xewal gi moy da nga jexon tak ci sop yonente bi jexon tak ci beug yonente bi mune ko tafiqta sax nga tiwal al umri diru su dundu gi taxzu di xex ak razilatan nyaawteef tulawisu bo xamni day tilimal min tawbi diyanati ci yereb dine wal majdi ak tete mune ko sa dundu gep dang ko jexal ci taxaw tem lepp lo xamni ak chay chay la gu nara tilimal dine wala mu nara tilimal humanite tedd nga ngay xex ak lolé ba do am ngi wax ay jalo rek khadamta tariq al qutb min bayt hashim wa a'ni aba al abbas man sada bil wirt mun ko khadamta ligeyal nga tariq al qutb tariq khutbu ba khutbu moy kilifa min bayt hashim ci negu hashim kum ci djublu mun wa a'ni dana djublu aba al abbas aba al abbas man ka xam sada sangé won na nit ñi bil wirt ci wirt muniko su dundu gep dal dang ko jexal ci ligeyal tariqa abul abbas tamay al sheikh ahmad tijani ki nga xamni yalla sangalon nako jox ko wirdu ba tahammalta a'ba al khilafati sabiran muniko tahammalta yanu won nga a'ba al khilafati dis disi khilafa gi sabiran bir mu ngay aji muñ neena khilafa gi dison na gan waye nak dis dis yep yan won goko muñ goko fasarat tam dal di dox mom khilafa gi ala nah ji salimi ci yoon wu muccu ga minal maydi ci jeng khilafa gep dox na ci
yoon wo xamni dafa muccu ci ak jek samatta sumudal laysi waqta za'irihi samatta taxaw nga sumudal laysi kem taxaw gar gar moy geyde waqta za'irihi ci jamono yembam ci kanamu kan nga taxawon amama zabi zayqani ci kanamu kep kuy borom jeng an millati rusli ci yoon djuk ne dañi don jeng ñepp wan gannaaw yoonu djuk ya taxaw seen kanam melni geyde gu yem waaw dakku len ba mënu ñoo yaq dara جمعت فنون العلم والناس أجمعوا على أنك البحر المحيط والزهد جمعت دجالنغا فنون العلم بولم فن خم خمي والناس نيب أجمعوا دجالنغا على أنك تنك يومي البحر المحيط جيج جو بيك خم خم يبنغا والزهد بولم قدنغا يتب كون باتاي ميغي واخاي جالور ذرفنا لما قدرنا ينعى بموتكم دموعا غزارا هاتف البيت مشت ذرفنا تورنانيو لما قدرنا باغا خاميني رندان تالونا مو يوخنا ينعى دي تاغي بموتكم سين دي تورنان دموعا غزارا دونكو ني بري كان مو يوخون هاتف البيت تليفون نيك بي min wujudin ci jakkare bi telephone bi soné ñi ñuy jox sen taggé ñu taggé ñu leen néna kéro tour nañ ay rongoñ yu bari kon lolu day dugg ci xam sur dafa jox mo do wax légui maître lu wa qulna waye nak ñi wax ni fala nahzan ah buñu jax fa wali ahdikum aji fété wo sen jamono prince erigien moy ki nga xamni bo joge mo lay wut yaqum dana taxaw bima ci lo xamni yasfi dana safara al fuada khalba min al kamdi ci jaqri ñi di jarul tit ndax ki nga xamni mo wara fete wo sen togay sen jotay koko day dana safara khol yeb ndax dana tey mbir mepp ba kenn du am lula metti huwa mom al ibn moy dom ja man ka nga xamni a'dattahu wajalon nga ko qabla mawtikum ndek senu fatu malazan muy ak weru way qawiyan buy aji deugat bo ho mom mawdu moy mawdo akhu rusli ki borom mum djub han muni koku moy sa dom ji ñepp xam nañ ni wajalon nga ko lata nga fi juge mu don ab weru way bu deugar ñepp xam ni borom mum djub la señ mawda manam taw serigne abdul aziz lay wax wa awsayta denkane won nga an yahtal bami wacci mahdal khilafati ci laltay khilafa gi abul mustafa bayu mustafa mansour mansour moy serigne mansour lolou nak ka tawhi dafa melni ki ndom bok pir jidi ci bat mune kat yow da nga denkané won sa gannaaw ni bo fi joggé da serigne mansour tok ci khilafa gi lolou nak buñ koy mengalé dafa melni ben comme tien buñu tak rek ci bat yeuf yi day gëna taru rek la bëgg wax wa fayta matalé nga bima ci la nga xamni awsa denkané na al ilahu burbi bi fi yandi ci jëfëm mbolem li yalla diglé won ci ni nañ ko matalé xoyo de matale nga lepp yow serigne abdou nadis kon lolou ta'bin bi ñewna waxna yi jalorem kon fanam na nga nelaw musarihan bir mu gayaji nopul kon man nga teud nelaw nop na khat salimtum muccu ngeen min asfadi ci jeng ko mako ñu jeng way yow boko ci te dal nga nelaw kon wa salli yalla nga julli ala khairil bariyati ci ngeenji bindef kulliha kep ci ñoom wa sallim ta nga selmal bu ñaan sun borom ne ko yalla nga dolle julli ak selmal ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam momi ngeenji bindef ilahi yow sama borom wajburi ta nga jenge jeng moy reparer
as-sakhra moy buntu ragal ba bi saddi ci sak ga na nga ñu jengal buntu ragal bi moy buntu bi ñi ragale ni suni non man nañ fa jaar dal sunu kaw fatima faragal ñu né sun borom nang ñu nang ko baré ba benn non du fa mëna jaar xam nga buntu ragal moy masalan frontière yi ba xaré daan am buntu yi nga xamné julli ñi buñ ko gardé wul yeufari mën nañ la leena bet jaar fa dal seen kaw da daan am ñu fa taxawé diko sécuriser manam muy frontière yi li dal waxin la ci ni lepp lu nga xamanteni ak yaqula rek gu na ra gar yalla nga ko jeng defar ko ba daram du yaq woni bi qalami munshidi hadi abarat ci xalam xalim ak aji sad yi la rongoñ moy joy yi rek waxel ci marché bi al muridu tamay talib ba salihu ture اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هيا فإن تبغي التطيب يا فتى فأدم على الساعات لثم ثراها